ñàkk doylu ban conséquence lay indi si suñu dëkkuwaay ak si biir néegu sëy buur gi rek loolu lañ bëggoon nga débattre ci ñun ànd ak seeg suñu ñaari jigéen ñi. jërëjëf soxna Aïcha. li ngeen wax am na solo. débat bi tamit sama ñaari jigéen ñi fi ñu ci duggee. am na solo. dëgg la am na fu ñu laal. am na fu des. am na fu ñu commencé mooy. ca yar ba. nga yor sa doom. jur ko fi ñu ko war a juree. parce que olof dafa am lu mu lépp. dafa ne doom ju jigéen jàngaanewul nday ja mooy. royukaayam. jeex na. bu fekkee ne da ngaa jóg. gis sa yaay. nekk jigéen ju baax di jóg. di dal di dimbali sa baay. lu mu am indil sa baay. lu mu am def ci kër gi di ngeen yar bu baax. bu ngeen màggee li ngeen naan moo ngeen di jokkantal. waaye mën ngaa nekk ci kër. waaw di laaj sa yaay dara. wala nga laaj sa baay joxu la. nga laaj sa yaay benn baat dañ koy dégg. sa waay ji lu mu lay jëriñ. am na. doy na waar. sa far wi lu mu lay jëriñ. kaala. léegi ngay dund sa far bi lu mu lay jëriñ. ba yàlla dogal nga dugg ci néegu sëy. yàlla mu xam si moo borom ñëpp. di jox ñëpp jox sa borom kër loo xam ne si dajul gannaawam. mu jël lam attan ak li ko yàlla jox. jox la ca dépense. nga dem marché soppeeku. waaye am na ñaari version. ñu yar la yaru diine yaru ngor lu mu mënti mel da ngay gën si. dëgg la. waaye nga dellu ci démb. sa far bi lu mu la doon jariñ sa xel ni yaral. nga def xalaat ni sama yaay lu ma daan wax. doon lu jeex na amatul. sa xel dem sa far ba. kon looy def jóg rek seeti Madiagne. dëgg la. ñëw ni ko Madiagne man de sama jëkkër na may jox. doyu ma nangam sangam nangam. bu ko defee yàq sa xel. bu ko defee mu naan la kooku kay nangam kooku kay waxoon naa la ko ku ci dugg naa la waaye nag man naa ne rek. yëkkati jox la. nga dem tey. mu neex. ëllëg da nga naan naa dellu si. waaye nag ku ëmb sa sànqal ëmb sa kër sa. jeex na. bu boobaa ñàkk a maanu jaay nga sa ngor jaay nga sa diine. buur géwél ci góor ñi la wala ci jigéen ñi. ci jigéen ñi la. waaye dañuy fekk tamit góor ñu mel na ñoom. ndax bu ñu fekkee góor gu mel na ñoom. sama maam yàlla ko yàlla yërëm. dana wax ne ñetti tàcc yu jigéen xajul ci bopp góor. dëgg la kon bu jigéen bëggee def lu bon. góor bëgg a def lu bon bu ko jigéen tàccoo ñetti tàcc du dellu si. waaye jigéen mooy yaatal góor ba mu dugg ci moom. kon bu jigéen ñàkkee doylu. ba ñëw ci góor. di ko wax ñàkk doylu ak la ñuy dundee këram muy dund boo xam si bu faible la te amoon naa am fii lu gën a dund loola. ba mu fekkee ku mel nag suñu woon. daa am lu say ngay wax. lu mu wax. déggoo li mu wax. mu ne. nee na góor ñi dañuy tàmmal seen compagnon loo xamante ne du wéy góor ñi dañuy naxe parce que ñoom ñàkk doylu gi ñoom ñoo ko tàggat ci jigéen ñi loo ci xam. waaw xam nga góor ñi dañuy naxe. waaw xam nga dañuy naxe. gis nga góor gi nga dugg. ba mu takk la borom kër. di sa borom kër. bu la wóolu wóolu jar dugg ci doo ci dugg. dëgg la mais mën na doon ay nax. non bari na. xam nga àdduna. bu ñëpp yemoon rek am ñu xeeb seen cër. dëgg la. am na ñooñ ndoxaan ma day neex lool te biir sëy ba naqari lool. dëgg la. waaye am na ñooñ ndoxaan ma day naqari sëy ba ñëw nag yàlla ànd ca. indi wërsëg boo xam ne si sax doo ko ci wër. parce que xam nga lu tax waral lool. lan moo tax ndoxaan bi bu naqaree sëy ba di neex. parce que li nekk ci yow nga wane nit da ngay naqaree. yow loolu nga gis. waaw. loolu nga gis li nga am. wane ni loolu laa am. mais yéen bul jigéen ñor bi. non xam nga lan lay bañ man góor bi nga xamante ne double visage la yow nan ngay mën a génne nit ki. lu la laaj nga dëbbal boo ko doon lebi sax dañ ko lebi andi ko. boo doon xañ da ngay xañ seen waa kër dépense de. wala sa yaay ñaan la nga bañ ñëw may sa def. moo tax la ma ko wax may sa def léegi pourquoi boo ko takkee nag lu la laaj nga ne ko aw ma ko. non te nga xam soo ko ni da nga mën a chèque. mani mais bu duggee lu la laaj ñu leen daawal leen defal li dañuy jëm tey ngeen ngeen di doylu woon dafa am na koo xamante ne événement bu sànni bu ne la daan defal ñu nekka te boobu takkawu ko waaye gis nga da koo takk rek banque ay loxoom déggal li lu ma lu leer laa lay wax ni triste du dégg naa xoolal yu mel noonu te moo ne ba mu koy doxaan ndaay dafay la nit ñi ñoo ko doon ñee mais tey ku mu jéggi ndoxam doo ko naan pourquoi loolu xoolal loolu bu gëwal mais li nga wax noonu am na kenn doo ko weddi mais man gis naa tey jigéen ñoo xam ne si ñoo jël xaalis jox seen borom kër bu takk leen bien sûr waaw jigéen ñoo xam ne si ñi ngi seen kër seen borom kër liggéeyul ñu suturaal maandu doylu ba di liggéey di ñëw jox seen borom kër mais mbir mi li ma la wax jaar la foo gisee jigéen ju goree bi am na góor bu goree bi waaye li ci ëpp ci yéen jigéen ñi la ndaxte góor ñi dañuy xëy dem yéen yéenay des si kër gi yéenay dem marché man tey li ma jox doyul kat
sama ndugg mi nii sama ndugg mi naa di ko waxtaane. macha allah loolu amul xeetu. ma ne am jigéen ñi yàgg naa dooleel góor jigéen. waaw ba tey man gisuma. waaw kay da ngaa Aïcha. nga xam ne ñoom li ñuy dox mënut a téye kër de. déedéet mënut a téye macha allah bu ma. marché bu naqari bu teyee day suba day naqari. bu ngeen ñu amee seen 2000 jox ñu bu ngeen amee seen 3000 jox bu ñu may ca marché ba bu seeree ñun ñooy ñu ko suñu la sa doole leen. dégg naa léegi yaa ngi ci jigéen ñi xoolal. jigéen yàgg na laa doole xool sa biir kër. yàgg na leen doole seen kër comme ni bu ñu doylu woon dinañ jël suñu alal leen ko. man laa bàyyi sama kër. góoro yoroo yettoo. yéen a war a yor yàlla ba mu ñuy boole ngeen dafa ngeen wax ba ñu ngeen dundal ñu wax ñu dëkkal ñu dëkkoo ñu. Massa waaye ñoom Massa. du question yi. nekkul lu ñu am lu ne ci yéen rek lay jógee. da ngeen di baral. non non. da ngeen di yaakaar da ngeen seen fari. may ma fu ngeen ko jëlee fu ngeen ko jëlee. may ma. may ma 6 heures du matin la ñuy dugg. bàyyi nga lool. xoolal lu mu am ak lu ma ñaan. xam nga lu ma mooy cëram. sama jigéen la dama ko diggal mu sëy lu mu am naa ko may. jeex na pourtant dërëm boobu ñu jënd yëre ñu jënd daal. ci njël gi lay dem ci njël gi lay dem daal. waaw waaw lu leer nañ laa lay. kon jigéen ñi dañoo doy nga bëgg a wax. mais nekkul ne lu jigéen lu mu am ci nit rek. ñàkk doy ci mbedd bi ko jëlee. déedéet ay sax. boo xalee borom ñu jigéen yaa ngi sëy seen càmm taxalee boo sa borom. ñu ñàkk doy lu ba ñaata càmm yi. am na bu ñu mën seen càmm. mu ñëw lañ lay wax mu ñëw. bul ñaan baat bul tas lu ma am jox la ko. seen càmm dañu la sëy lañu xam nga gis yaay bi tax ne la sëy naa sant sa ndey sa di fekk nag sa dina jox. ngay doon ngay doole. waaw. waaye sa yaay boo xamul li ngay dund est-ce que mën naa la teg ci la sa sa doom diggante yaay doom. loolu wax de. seen xol yee jege. dëgg la. waa ci biir loolu may ma Massa. dama la bëggoon laaj benn question. li ngay wax noonu. jukko la wala jamono la. loolu rek laa lay laaj. jikko. jukko la. jikko la. jamono kon démb loolu amul woon. déglu ma rek. kon démb loolu amul woon. waaye déglu ma lu tax ma ne la jikko ak jamono. lan waaw. lu tax ma jikko am na ñoom tey bu ñu sëy bëgguñ seen yaay xamal leen dara. seen kessa la ñu dem wax parce que ñoom loo gis loo leen gisee woon seen ndey ko def. am na de ñooñu doy nañ ñëw partage ak seen yaay. am ñoom seen mag yi xamaluñ leen dara. wante ay itam ñu dafa ñëw ku gis tey. kii sama jigéen nu mu mel. xam war na mën xam ñi yor nañ ko. doy lu noonu bëri nañ sutura. am na ñu doy am na ñu bëri sutura. dëgg la mais buñ ne jigéen ñi doy na ba tey indi rek dafa doy na wut. d'accord. gis naa ku jëndal soxnaam moo dem si magam jëndal ko télé. mu indi télé bi ci biir néeg bi jëkkër ji ne ko génneel télé bi ndax yemal ci li ma la jox loolu doylu la wala ñàkk doylu télé boobu ñu ko may. te ñaar non jëkkër ji wax na ko dëgg. jëkkër ji wax na dëgg. parce que sa soxna tey bu fekkee da ngeen nekk ci kër gi. mu ñàkk lu muy def ba li nga ko yor li nga ko yoral. li nga ko jox. doylootu ko mu dem di ko wuti feneen. da ñàkk doylu. waaw ba tey Massa. bu ñu jugee naan da ngeen a ñàkk doy yéen ñu gën a ñàkk doylu xam nga lu tax. da ngeen am seen jongo ma bu ne mucc ci kër gi. ngeen ba ko fa wëgg doxal. dëgg la waaye est-ce que doylu ngeen. déedéet bala maa dee nag ngeen naan ñaar ñett ñeent ba am ngeen droit takk benn ñaar ñett ba ñeent dëgg la. mais at bu nekk nga doxaan ñetti gel ba ñeenti gel. koo doxaan ne dafa nga ba ko ne ko gisuma jikko ji ma nekk suma maa ngi laan di keneen. doylu woo la ñu kenn mënu leen a satisfaire. yéen ku leen topp ngeen rey ko ba mu dee ndax doylu woo la yéen ñu gën a ñàkk doylu. ñu ko jiñ pour lan. yéen mbir mi yëpp. ma ne déglu ma problème bi. déglu ci yéen la. ndax lan moo ci yéen. yéen ñàkk doylu mooy. ci yéen premier da ngay am sa xarit sax di mbaral dëkk la. bis bu nga gis ko bis bu nga gis ko. gis nañ ko. yow nan ngay amee sa xarit ngeen di ànd nga ne kii sa doomu ndey la sa xarit la. moo am jëkkër nga koy mbaraan. waa léegi nag góor moom. si ñàkk doylu la góor daal xarit moo xale la yam. maa di ko sar li ko mën rek lay gis. waaw bu ko defee ñu ñëw nag ma ne déglu ma déglu ma déglu ma. góor ma nga xool sa xatu jigéen. waaw sa xatu jabar. nga koy doxaale. waaye ñoom yàgg nañoo tax. yéen la au contraire yéen. sànq dama ne la sànq dégg nga li ma la wax dama ne sama maam. daan na wax ni ñetti tànk yu jigéen xajul ci bopp góor xam nga waxoon naa la ko. da ngeen laaj fii sama maam la bu ngeen amoon seen joxu leen góor ñi seen tey joxu leen ko ëllëg. xool leen seen xatu jabar yi. duñu am fit excès si yéen de parce que nag de naan nit ki nag kanam nga la rek. boo seetloo. sa xaritu jabar. ko dama di ko doxal ba kooku di leen nangul. góor daa seetlu musu ñoo seetlu. nañ wax bu ngeen seetlu woon. waroo xool soxna Aïssa mi sama xaritu jabar nga ne ma koy doxal. benn mooy da ngay gis jigéen mu am góor mu ne sama jëkkër sax mu ma satisfaire. jeex na dem wuti beneen góor. dëgg la. nit kii daal li ma séq ak moom ci mbiru séeg loolu mënu ma cee def dara wala dara. dem wuti beneen góor bu ko defee comme na nga ko bëggee. xoolal loolu l'islam gërëmu ko.
ana l'islam ana diine ana ngor am na ci ni góor koy amee ci loolu ni mu amee ci loolu ci mbir seen bopp loolu la amee ci mbirum li nga xam ne si moom ngay yëkkati mu sa wërsëg nga koy jox man la jigéen yi nekke ngeen bëgg naa lu ma def sama bopp 300 man la jigéen yi nekke mu bëgg naa gestionnaire man la jigéen ba nga nekke mu bëgg naa daal bu jar 20 30 000 loolu sa dëkk bu ko amul lu muy def te yow muy sa matériel bu bëgg bu nekk femme boo xam ne si matériel dañ lay wër boo yàggee nga jaay sa bopp fa ngay mujjee Massa jamono dafa développé xam nga lu tax jamono développé jigéen a ngi ci oor yi jigéen a ngi ci sëba jigéen a ngi ci jénneer moo ko defal boppam fu mu ko defee xam nga lu tax jigéen day daaj taabulam ca buntu kër bi di jaay gàncax jigéen a ngi xëy fajar di dang ci marché bi di jaay jën waa kooku di bokk ay natam ay saa bu teggee du ko sagalee boppam te moo ne loo ci xamul jigéen ñi ci seen gore ndeysaan ku ci génn jongama ba yàqu lim son kaw ba suuf moo ko dooleel na de waaye bu baax ma la leer sama sang bu baax ba ma bàyyi taxawaalu ci tamit ñun ñoo doylu jigéen sama taxawaalu ci ma bàyyi kër man sama jëkkër moo ma sponsor yéen am ngeen sutura guddi mani amu leen sutura guddi amu leen sutura bëccëg sutura xaay la ko xam nga fan la xaay la ko groupe jigéen ñii nga gis moo xam ni moo nekk ci WhatsApp bi jeex na loolu lañ cay waxante li ñuy fanaane seeni jëkkër li ñuy dundee li ñuy añee li ñuy leere li ñuy ndekkee lépp ñàkk a doylu nga wax sa jëkkër nag koo xam si boo mutul la nga am sax amul xaaj ba mu ñëw nag wili pande la groupe bi ñëpp WhatsApp boo envoyé message mu dem fu ne yéen sutura ngeen amatul te ñàkk sutura nag mooy indi ñàkk a doylu mooy indi lu manti doon gis nga boo amee dërëm jàppal sa dërëm bii boo amee ñaar dërëm jàppal sa ñaar dërëm xam ne sa jëkkër jii la takk ci farata ak sunna li mu la jox moom nga war a am nga doylu yem ci waaye sama jëkkër li ma jox doyu ma damay wuti far ba may wuti ma ngay liggéey ci bureau ma ngay liggéey feneen bu nee nii nga gàdd sa saan ci kur ci kuréel dugg ci bureau bi ngeen def la leen neex génnaat yaa nga ne la nga doon am sa jëkkër dootoo ko am ci lii ci la ca des ak la ca des nag boobaa nag nga nekk jigéen boo xam si ball puy dem ngay doon pour neex taxawaal pour lan maanu leen te doylu vraiment man waaw kay jigéen ñi nañu doylu comme niñ koy waxee saa su nekk dëgg la jigéen ñi dañoo war a doylu parce que jigéen mooy jur wàllu jigéen mooy réew jigéen mooy àddina jigéen dafa war a doylu Masal kontaan naa ci yow bu baax waaye nag góor ñi tamit léegi nga gis góor koo xamante ne day yor lu dul jeex soxnaam laaj ko mu bañ banque ay loxoom ne yorul dépense yorul dara góor ñi nañu yërëm jigéen ñi comme ni ma koy waxee saa su ne nañu yërëm jigéen ñi góor ñi doylu wuñu tamit de di nga gis góor bu am jongo ma bu ne léegi ci biir këram di daw ci përëm boo xamante ne kenn soxlawu di ko verser loolu ak loolu te bàyyi soxna si kër ga mu ànd ak njabootam loolu tamit ci ñàkk doylu la bokk Mayram Diallo soxna Aïssa waaw soxna Aïssa dafa am Mayram waaw li nga wax duma la ko weddil am na gis nga foo fekkee góor bu baax am na jigéen bu baax dëgg la am na jigéen ñooyu fajar bu leen fekk ci lal bu ñu jóg dañ fay bàyyi góor mu tëdd buñ demee bu ñëwee fekkaat ko fa waaye ni mu amee noonu la amee ci góor ci dëgg la am na góor ñu am jom waaye nag la ma wax dañuy dellu si gëm yàlla xam ni yàlla moom mooy joxe xëy wuti taxut am dëgg la xëy wuti taxut am waaye sa jëkkër gi dafa bàyyi xëy dem wuti bu ñëwee ci bi lu mu am na nga maanu te yemal ko ci te jàppal ko ci te xam ne lii la am yàlla moo joxe bu sañoon def bii kenn ku la ko doon jox sa bopp na la neex ngay joxe sa bopp nañu doylu te maandu te gëm yàlla te ragal yàlla te am sutura sutura suñu borom kër yi te mooy ci groupe WhatsApp dëgg la groupe WhatsApp yi daal sutura wuti ji dara wuti soxna si dëgg la Masal dégg dinaa dëgg macha allah am na solo lool xanaa ñu jox soxna Mayram Diallo comme ni ma ko waxee rek mu waxtaan encore waxtaan bi yaatu na acca ñëw leen waaw Aïcha sànq comme ni Massar wax rek. foofu si ñaari parti yëpp. man du ma ne ñëpp a yem. moo wax la ko ne bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër. dëgg la am na jigéen yoo xam dañoo doylu. soxlawul dërëmu kenn. tey am na koo xamante ne. bëggut a lekk jëkkër njëkkee ko ci lekk nga. ci seen dépasse lay jóge. am na lu ñu mënta am. seen jëkkër lañ koy yéene. solution bi la. lu ñu mënta am seen jëkkër lañ koy dañuy fàtte seen bopp. am nga bëgg sa jëkkër. fonk ko teg ko palaasam. kooku loo am da nga koy yéene. jeex na mais buñ ne jigéen ñi ñàkk ko doylu moo tax jigéen ñi uti ak léegi déedéet. am na ñu doylu am na ñu demuñu dikkuñu. waaye bari na ñu doylu wute. bari na Aïcha. am na ñoo xam ne doyluwuñ ci dara. am na dañoo doylu laa la wax. dëgg la. dafa am ci jigéen am ci góor. waaye ci nit ñi nag ci jigéen ñi ko gën a cité. waaye dafa am ci góor trop na am na ñoo xam dañoo doy waar. waaye ci jigéen lañ ko séentoo doylu. ça veut dire que. lan koy seeti jigéen lu mu def mu feeñ. jigéen. lu mu def mu feeñ.
dëgg la te nag du jigéen ñëpp a mel noonu. dëgg la am na jigéen ñi baax trop. am na ñoo xam tey jii nii bu dara buñ am buñ ko taay seen njëkk seen bu ñu bee boole seen njëkk dañuy sigg xool parce que lu tax. ñu xam ne joxuma ko sama soxna. dëgg la tax fu lew nag lay jógee. ñenn ñi nag man waxuma ñoom seen wax. parce que nit da ngaa war orienté sa bopp. yar sa bopp xool tey ni ma dundee tey damay dee ëllëg. waaye soxna Maram Diallo liggéeyoo defoo dara sa jëkkër jox la njëgu ceebu ñebbe nga ñëw taajal ko ginaar. foo ko war jëlee na laa laaj foo ko jëlee looloo jar na jël. xam nga tamit doy na foo waar. ko jëlee. xam nga sànq xam ne wax naa wax bi mel noonu. waaw. nee naa tey sa dëkkër mun na néew doole. ndax yàlla muy sédd. wante yow yàlla mun na la ma ay càmm yi nga xamante ne. loxo dafa def seen ginnaaw. xam ne carrément suñu sœur bii. jëkkër loxo jotul ginnaaw. te pourtant dañ koy taxaw ci lu nekk. dëgg la. ku ci mel ne sama mag bi Alpha Diallo. nga xam nekk bàyyi rakkam. lu mu am xoolu ay rakkam seen jëkkër lu ñu leen di defal. lu mu am danaa dama koy partage sama kii mag bu toog. ne lépp lu ma nar a am ci àdduna su ma ko bokk tey yàlla bu ma yell. xam nga kooku yéene na lépp. macha allah. waaye nag su amee ku mel noonu. yow tam nga am gore ba bëgg a dee nag. am bu jox la si dëgg kecca. sañ ngaa dëgg sa àllaay. waaye nag lépp waxtaanee communication. dafa am. il faut ngay communiquer sa jëkkër. wante tey jii yaa nga doon fu ma doon dugg sànq. tey sa mag ñëw may la. nekkul na yow solo ko sundee ko moo la war. tey su ma nee sama jëkkër tey de jiw de moo ma may lii. moom xam nga li ngeen bokk. loo ko tere te du ci mel. te bégal ko loo koy bëgg rek dama jël say ginnaaw ngooñ toj ba mu baax. du ngeen ci yem du ngeen ci yem. parce que loolu mooy non du ngeen ci yem ci loolu. xam nga tax yéen dafa am bu am ci yéen. xam nga lan la yéen amu leen sutura. amuñu sutura. wala boog dama yàlla baal am na li am sutura. parce que boo demee sa mag. boo demee sa mag. ni ko waxee boo demee sa mag. mu may la. li ma doon ci yow nga ñëw sa borom kër ni ko sama mag naa nga fa waaye du ngeen ko def xam nga lan mooy problème da ngay bàyyi sa jëkkër ba mu am ak moom problème bu la def jigéen ñaari mbuus la yor sa jëkkër boo la defee leen lu baax da nga koy def ci mbuus mu bënn bi mu mat bu la defee leen lu bon nga def ko ci mbuus mu bënn ngir ëllëgee nga naan ko man nii su ma soxlaa namu ma jeex ngeen wax léegi namu ma sa ndax lan ndax sama mag su ma ko soxlaa sutura amatul maandu amatul ñàkk doylu amatul sa jëkkër da koy suturaal yërëm ko lii ko la mu am doy la sëkk. dama ne sànq ñun bu ngeen jotee seen jëkkër yi. ñun ak yéen ñooy am na góor yu ñaaw làmme. dégg naa am na góor dañoo ñaaw làmme. dëgg la. topp toom dafa doon te yaa ngi dawal moom sax amaroon. dëgg la. loolu gis nga ñu ko dutee baaraam ñu dutaale ko baaraam. delloo leen ko góor yu xam buñ la waxalee benn baat. dootoo bëggati dara ci dugub ji. jeex na dootoo bëgg ni dara ci dugub ji. ana mooy naan jéem doy naa ci wax dëgg la dëgg la dëgg la dëgg la. mbir mi. tubooy la boo ko nattalee sa bopp. jotu ko soxna Zeyna boo ko nattalee keneen kon bu jigéen ñi jël bëgg a jël tubooy ji. nattal ñu ko duñu ko solal. masa yéen góor ñi yéen góor ñi ngeen ko doon bay ngeen ngeen balaa lay xaar ba nga yilli yéen a ñu gën a ñàkk doy xam nga lu tax. lu tax. masa waaw ba tey. boo ma dégloo rek di nga bu ko doon bàyyi gis nga ñoom. ñàkk doy lu weesu dañuy bàyyi seen jéeg bu ne mu dem di doxaani. dëgg la. waaw ñàkk sutura bu ñu demee xam nga la ñuy wax kooku. sama jabar jariñu ma dara. waaw jongewul. yaasul paasul. kilim na forox na xeeñ na. dañ lay sosal lu ne wéy. xoolal loolu léegi nag kooku fu mu la boobu di la tël mbagg ak di la gaaruwaale naan jéeg bu forox bi ci koñ bi fekk na ñoom góor ñi ñoo yàq sa der. te loolu nga gis. yéen xam nga bu fekkoon da ngeen di doxaani rek yem. yow loolu la ñuy wax man defal naa. doxaan seen yëf la may ma saa yow. mais mënuñu di doxaan ba bëgg yàq suñu der. naan sama jéeg bi lii sama nii la mel dafa forox bu tëddee guddi day xaram dugg na fi génn na fi soxla lu na mais nga xale bi nag bu ñëwee di cëpp